soxna ci goor jigen ni ñu bëre Sénégal sax yow xamuloko ñun jëmra xam nañ ci lo xamanteni suñ ko waxon aduna tukki dafa am ben année je crois que c'était en 2014 goor jigen ni di préparer ben xew bu mag bëgg ko def en Afrique ñu ni légui ban réew lañ ko wara défé sen gay pride ils avaient pensé au Sénégal bañuy défar nak sen lettre diko yonné kangamu goor jigen nek Sénégal pour ne len préparer len nangam ku nek ñu wax la lañ la jox ci xaaliss ñu joom envoyer ko ci email bu jamra mama sa jot ko dal di may deful copie ni ma imam li de yalla moko mën li ken mënu ko dul yalla ña ca bokku ñepp ñun ñi ngek sen liste amna ci ño xamé su mu tuddul sen tour légui fi ci fenêtre bi ngay nawe teub daw do ko gëm ba mukk amna ño xamanteni ay kilifa lañu ci walu diiné ay kilifa ci walu nguur am sen soxna am sen dom nga leen gi ci télévision bi mëno xalat mukk na ay goor jigéen nañ ñu nak yalla ci bopam mo ñu xam lo ni ñi ñepp ay goor jigéen nañ té liste bobu dem nañ ci ben kilifa diiné bu mag Sénégal ñu tek ko ci loxom ni ko ñi ñepp ay goor jigéen lañu mom mi ngi ak mom mu ñaan ñu ñu bu len wax mukk seen tour ñu ne ko duñ ko wax inshallah mais bi suñu bëggee yëngal ñom Sénégal ci mbiru goor jigen ah bu boba nak dinañ ngeen ni liste bi jox ko presse bi journaliste jot ci fi egg nañ fi ak ñom mais est-ce que du xex bi ngeen di xex goor jigen ni est-ce que des fois duñ leen menacer yeen seen vie du nekk en danger mais ci lañ dëkk dañuy menacer dañuy saga di nga dugg ci mbir sax mu wara soti ñu xex la ba du soti lool lepp parce que lobby goor jigen ñoko def lobby franc-maçon yi mais ñun choona bu nek ñi ngi koy daj bo xalat mais lima gëm man moy wallahu ya'simuka minan nas mom la wax so mbokk man len yalla rek moy ar ñaari benn mbir am sidina aliou dafa wax ni bis bi nga wara genn aduna bi nga wara décédé ken mënul fexé ba nga dundu jour bobu da ngay dé mais jour bi nga wara dundu ken mënul fexé ba nga dé kon ñun mané len lan lañuy ragal dé nak ci lu neex yalla mo gën ci dé ci lu naxari yalla mais ñi ngi jot ay menaces ñi ngi jot ay on place des pots de banane da ngay bëgg sax am sa projet bu taxaw bëgg liggéey goor jigéen ni xex ba ni loolu bu mu am nga toga président de la république mu and ci lobby goor jigéen ni fexé ba jaar ci suuf ba loolu yaqku lu ne ñu koy daj mais tay lu ñu gëna dëgeur ni Sénégal gi inshallah fek ñun ñi ngi dundu dañ ko jayante ak borom bi kenn du fi massa daganal goor jigen Sénégal mu neex len mu naxarin kenn munu ci dara nak lolu inshallah.